ngeen musique ni mu méttee fii la ñuy yendu fii la ñuy fanaan di daan sunu doole ngir bëgg lu nu yóbbul njaboot gi ngelawaay askan wi ñu ngi leen di ñaan ci yërmande ndax bi nga xamante ni cassette moo daan génn dañuy pirater bi loolu weesoo CD ñëw ñu dellu di ñu pirater ñu ngi leen di ñaan ngeen dem ci plateforme yu légal yi jàppale ñu ngir sunu œuvre yi ngeen jënd ko foofu ci jëndin bu légal ngir ñu nit ñu mën cee gis sunu bopp. gars yi gis nga lu ñuy daj jàpp leen ci ngeen bàyyi pirate bi te dem jënd pass yi pour mën a dooleel làmb ji. mais toggal d'abord. wax ma li nga may wax damay dem. mais toggal s'il te plaît. coupé on est plus dans le temps taxul nga def ko. gis ngeen de lii la ñuy daj suba ba ngoon ngir bëgg rek lu leen bégal yéen aussi wax dëgg yàlla bu ngeen ñu bëggee bégal mais da ngeen di dem ngeen abonné wu ci chaîne yu légal yi bu ko defee man en tant que artiste ma gis ci sama bopp producteur bi aussi gis ci boppam. coupé mais jéena ba xanaa test bi jàngoo ko. jàng naa ko kay. mais da nga am problème. déedéet. et Charles defaral ko café. jarul café gis ngeen lu ñuy daj ci suba ba léegi ñaata prise la ñu jël lépp pour bégal leen yéen tamit da ngeen ñoo war a bégal nenn rek ngeen ko mën a defee mooy di abonné ci ay chaînes yu légal te bàyyi réseau câble yi c'est frauduleux sàcc la gis nga bu ngeen abonné ci chaînes yu légal yi dañuy fay état taxe ñun ñu am ci dara suñuy producteur am ci dara Sénégal naat. piratage sàcc la.